gaay maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp ma ñëwaat rek encore une fois waxaat ak sénégalais yi xam nga mbir dina tollu foo xam ne doo am choix lu dul nga réagir te nee naa leen ñun bu ñu toogee ñu seetaan Macky Sall ak action mi yëpp démb mu décorer le plus grand criminel de tous les temps muy général Moussa Fall moom Macky Sall tey mu limogé ay membres de la CENA ay nit parce que ñooñu wax nañu ay tappaleem ak ay fenam ba àdduna bi yëpp gis ko waa daaf wax ko àdduna bi yëpp wax ko mu limogé leen damay wax ak sénégalais rek suñu yaay yeeg suñu papi yi suñu mag yi suñu rakk yi pour ngeen xam ne tooñkat benn la ci Sénégal te Macky Sall la tudd maanaam moom dafa jël république bi fi mu ne doomu baadoola bi ñu jël réew mi teg ko ci loxoom dafa jël lépp lu mu man ci doole mu koy jaay sénégalais yi te sénégalais yi ne patt toog di ko seetaan le directeur sénégalais Macky Sall vient de limoger déglu leen Macky Sall le dictateur sénégalais Macky Sall limogé na ki nga xam ne moom mooy membre Sénat yi nga xam ne ñoom ñoo génn ñu wax dëgg Macky Sall dem na jëli na ay Mauritanien ay Malien ay lépp loo xam fële ci côté Fouta boo leen dégloo ci li ñu def ci recensement te recensement sax kenn gisu ko ndax Aboubacar Sadikh Bey bi mu fi toogee bëgg a tàppale bëgg a indi ay mbirum recensement sénégalais yëpp dañu jàpp seen bopp Macky Sall dem na nee na booru Fouta la dem buure urne yi comme ni mu ko defee woon Podor ak Fouta te mu jàll donc dem na foofu nee na nañu enregistrer le maximum de sénégalais jële leen Mauritanie ak feneen pour bu boobaa élection yi bu jotee moom mu daal di foqati élection yi par force dinaa leen wax sénégalais yi lay waxal sénégalais yi am fulla et digne du nom il faut ngeen xam ne xeex ak Macky Sall manta ñàkk il faut sénégalais yi xam loolu il faut ñu xam ne mën nañoo toog si suñu biir kër yi di waxtaan ci suñu biir suñu yaay yi billahi wallahi tallahi lazim maa ngi leen koy waatal tey tant que jëluñu bakkanu Macky Sall xeexuñoo moom billahi wallahi tallahi azim buumu Sénégal buumu njàmme du dagg il faut ngeen xam loolu xam ngeen bi mu ñëwee Amérique yéen a ngi fàttaleku maire New York bi biñ ko barricadé bi ñu barricadé Macky Sall yéen ñi seetaan sama vidéo yi déggoon ngeen ko ma yuuxu ne leen le maire de New York est corrompu Eric Adams yéen a ngi koy fàttaleku ma yuuxu ngeen di wax ma yuuxu ma naan leen le maire de New York est corrompu xam ngeen lan moo xew démb ci histoire Amérique FBI maire New York bi ki nga xam ne moom moo koy dajaleel xaalisam ki nga xam ne moom mooy defal maire New York bi fundraising maanaam di dajale maanaam ku ko bëgg a may xaalis ki koy defal fundraising FBI démb wàcc nañu këram jël ay ordinateur am ay téléphone am ay lu ne parce que xam nañu ne mooy li ma leen wax maire New York bi corruption bi mi ngi waaj a feeñ ñu ngi koy investiguer te du yàgg dara nag incha allahu rabbi li ma leen waxoon di ngeen ci teg bët xam nga yuuxu naa fi le maire de New York est corrompu ba ñu bari mere ma ñu ne ma bul wax loolu ma ne leen le maire de New York est corrompu le maire de New York est corrompu bi fi Macky Sall ñëwee moom moo xawoon tuuti bi ñu barricadé Macky Sall ci hôtel bi saa buñ ko jekkoo rek maire bi daf ñuy bouger ba garde corps Macky Sall génnee fetal ci diggu New York kenn jàpp ko parce que maire New York bi dafa corrompre FBI prouvé na ko démb parce que dem nañu defi investigation ci këru ki nga xam ne moom mooy campaign financing manager maanaam ki nga xam ne campagne financement mi fi ñuy jaar ndaw si FBI dem na këram démb de raided her house
man ngeen ko Google FBI raided New York mayor campaign fundraisers house àdduna bi yëpp di gis Macky Sall du jaxasoog ñu baax te du def lu baax et il faut sénégalais yi xam ne communiqué baa ngi nii communiqué mu ne le président de la république déglu leen lii tey fait à Dakar le 3 novembre imagine leen ay élection ngi ñëw le 3 novembre ok fait à Dakar le 3 novembre le président de la république a nommé par décret numéro 2023-2152 du 3 novembre 2023 les nouveaux membres de la commission électorale nationale autonome muy CENA. Le chef de l'État par ailleurs nommé monsieur Abdoulaye Sylla inspecteur général d'État à la retraite et monsieur Ndari Touré magistrat à la retraite respectivement président et vice-président de la CENA. parce que lenn moo ko sonal bi mu ne day def tappale bi mu nga xam ne moom la def dafa am ay doomu sénégalais yu taxaw ñu am jom am fulla am fayda ñu ne ko lii nga bëgg a def de manta nekk lan la def balaa ñooñu di autosaisir du jox Ousmane Sonko fichier électoral fichier parrainage ami Macky Sall taxaw ci kanamu àdduna yépp mu dàq leen ba pare jël yeneen nit teg leen foofu maanaam moom doomu xaram bi jël na république bi def ko géttu nag mel ni kuy ren di nag remplacer koog beneen waay yàlla dimbali leen ñu ngeen wax fuutanke bi lii du géttu nag te du meew mais république bi Macky Sall def na ko ni géttu nag maanaam ren dinañu nag bële voilà nañ ko remplacer nag lii ay nit la et c'est une république Macky Sall mi ngi ci njombe mi ngi ci guddi bu bër setagul dinaa leen wax dama leen di tegal audio bi ngeen déglu li Macky Sall nar ci mbirum parrainage bi amin ci mbirum tegal lii ngeen déggal ko seen bopp lii man waxuma ko de Wolf lañ ko waxee déglu leen. Déjà bi ñuy commencé recensement moment bi nga xamante ne choisir woon nañ ko beaucoup de gens étaient réticents par rapport ak recensement boobu. déglu leen li ñu bëri sax njawtos nañ ne suñu ñëwee sama kër sax di ma recenser duma leen wax parce que li ñuy bëgg a xam yëpp sama am ban tarixa laa bokk yooyu yëpp daf doon jouer mais tey ci moment bi ñu choisir Pape Matar pour génnee ko ci li nga xamante ne moo di recensement bi rawatina cette population jeune bi nga xamante ne tudd nañ ko également carte électorale bi nga xamante ne mbir mi daf koy redéfinir ah y a problème bu fekkee ne tey jii on te dit que suñu fichier électoral bi ñaata millions de sénégalais ñoom ñoo ci nekk ñoo xamante ne dañu war a voter ñu ne la on avoisine les 7 voire 8 millions ñu ne la mais 3 millions rek ñoom ñoo ci dem bindu ci Pamataan il y a problème et dispatching carte électorale boobu xoolal comment ça a été réparti soo demee dans le nord le plus d'électeurs foofu lañ ko centré et le pourquoi recensement bi de man dina bëgg xam population Podor ak Matam nan nañ toll moom laa lay wax le nord la ñu gën a recentré le flux bi nga xamante ne moom moo am ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci liste électorale bi répartition carte électorale bi foofu la ëbbee le pourquoi xam nga am na lu ñu fi doon joxtees di ko fi wax nit ñi di ko décrier naan dañuy jéggi ñëw di bindu si lu ciy dëgg dañuy prolongé si def gi ñëw bindu si dellu lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg yooyu yëpp c'était des questionnements yoo xamante ne mi ngi doon jug et c'était vraiment légitime nit ñi am ay doutes par rapport à ça liñ doon xaar nag ci recensement boobu mooy mu gën ñu leeralal li nga xamante ne moom moo am au lieu tey jii ñu focaliser wu ci loolu dañ ñu bëgg a tour la ndam ñuy focaliser wu ci li nga xamante ne moo di ne góor ñee ëpp jigéen ñi léegi nit ñi def ko débat di ci waxtaan on se concentre jamais sur l'essentiel on essaie de nous divertir et chaque jour dañuy sexal tàllal ñu ci catul mburu bi ne rek ñu topp ci daw et loolu moo war a doon wax ji parce que on va vers des élections yoo xamante ne enjeu bi bii pas ni mu toll nit mënu ko xayma te li ñuy may tey jii ñu naan des élections transparentes mooy carte électorale boobu
niñ ko définiré ni nga xamante ne moom lay parce que problème bi indi législative yi témboo am ci assemblée nationale boobu mi ngi jóge woon ci carte électorale bi faree ci li nga xamante ne moo di nord bi il faut qu'on revoie ça xool naka la ñuy toxalaate par rapport ak recensement bi parce que tey jii ñu bëri yaa ngi dégg ñu lay la fiabilité de ce recensement parce que ku nekk mi ngi naan laaji ñu ma ñëwuñu sama kër xamuñu et comment tey jii la ñu mën a toogee ne la population elle est majoritairement masculin par rapport ak ñi nga xamante ne moo di jigéen ñi et lan moo waral li ni mel et pourquoi cette carte électorale là mu am benn penchant boo xamante ne fa la féete loolu yëpp c'est des questionnements yoo xamante ne tey ñi def recensement bi muy ANSD war nañu indil ay leeral ci fànn boobu rawatina concernant le fichier électoral ça moom c'est primordial. D'accord. te recensement bi ñu def nii sax di wër kër yi di compter loolu dafa xewi. xam nga on a un problème très sérieux te ñu bari ci ñun je pense qu'on se rend compte on s'est rendu compte qu'on a un problème sérieux mais ñu bari ci ñun ba léegi xamuñu ne xeex ak Macky Sall mënta ñàkk ñu bari ñu ngi ne daas fanaanal d'accord daas fanaanal xam ngeen ne Sénégal dinaa leen wax tey dara Sénégal li ma bëggul wax presque amul opposition du ma ne amul opposition nag ndax loolu day mel ni ñëpp laa mbéj ci kanam like I smack everybody in the face te xamewuñ ma loolu mais dinaa leen ne Sénégal presque amul opposition presque déglu leen ma bu baax Sénégal presque amul opposition dama bëgg Sénégalais yu bari ngeen dégluwaat li may wax encore réewu Sénégal bii ñu nekk presque amul opposition nañu dem seetaan yi géwélu Macky Sall vidéo bi wane naa ko keroog te ñu bari bàyyiwuñ ci xel lii Macky Sall la moom ci boppam en FaceTime maanaam géwélam bi woo ko appel vidéo Farba Ngom woo Macky Sall fële ci Fuuta pour mu wax ak fuutanke yi xaar leen ma tegal leen ko ngeen seetaan bismillah on ketto rek o haala so ali onon fof mbawɗo nande hen ɗiɓɓe mbaɗe jotel voilà merci comme ko en ngala micro min jiɗi ko yon ketto rek o haala so haali onon fof mbawɗo nande hen heddi xeexu Macky Sall gars yi mënuñu koo yemale ci Sénégal wala ci diaspora bi képp comme ni ngeen ko bëggee il faut ñu xeex ak Macky Sall Macky Sall n'est pas une personne digne yàgg naa ko wax sénégalais yi nee naa leen Macky Sall du nit ku digne il n'est pas digne du nom Macky Sall du nit ku gëm yàlla Macky Sall du nit ku nit di bàyyeeg yàlla Macky Sall nit ku nit di xeexal la il faut ngeen bàyyi loolu xel sénégalais yu bari nag boo leen di wax dafa mel ni genn wàllu réew bi yépp ils se disent que voilà élection yi bu ñëwee incha allahu rabbi bu ñu demee ci urne yi Macky Sall mënta gagné ay élection Sénégal waaye ce qu'il a fait mi ngi jéem a indi genn wàll est-ce que xam nga élection Sénégal ren bu ñu bàyyee mu dem xam nga nu muy demee maanaam Fuuta mi nga xam ne matul 2% wu électoral Sénégal moom mooy nekk 60% wu électoral Sénégal desitu Sénégal bi nekk 40%. dégluwaat leen ma encore les 14 régions du Sénégal Fuuta mooy nekk 60% parce que ñoom yaakaar nañ ne foofu rek la ñu mën a sàcc ay élection desitu Sénégal bi yëpp mu def leen 40% parce que boobu façon feebar moo dal Macky Sall te ku naan Macky Sall capable lii dafa fekk xamuloo ko ñemewul gaa tapet la mais tapet boobu bu la jàppee bu la jekkoo boo tojul cottu ndeyam du la bàyyi nga dem
gis ngeen ko temps yi li muy def ay décoré Moussa Fall ak ay ubbi tuunu ndeyu Gabriel Kane def ko ci réseaux sociaux yeeg kooku tamit doomu xaj boobu di jël ay Moussa Fall di décoré ñoom ñëpp même mafia bi la rek boo tànnee Macky Sall nga tànn Moussa Fall nga tànn Farba Ngom nga tànn Gabriel Kane nga tànn procureur de la République nga tànn Adji Sarr tout ça boo leen toogee ngeen xool da ngay gis ne tout était planifié xool leen Macky Sall démb bi mu génnee xam nga ñu bari ñi xamul Gabriel Kane dañuy ne qu'est-ce qu'elle représente. Gabriel Kane elle est très fort en communication moom moo indi woon le monde Sénégal moom moo indi woon Jeune Afrique moom moo indi woon chaîne internationaux yooyu yëpp pour ñu may Adji Sarr ñetti kàddu yoo xam ne da koy génnee loolu Gabriel Kane moo ko defoon. démb lan ngeen gis bi Macky Sall dugalee rek ne day décorer Moussa Fall kan moo ko dem dugal ci page am Gabriel Kane pour au niveau international xaritam yi fa ne ñi mu xam nga moom màgget tubaab yi lay tëddeeg ñoomin seen sénateur yi ak ñoomin seen pour ñooñu gis li mu posté. Et ne soyez pas surprise tey boo leen gisee aussi ñoom même nit ñooy ñu dem posté ay mbiru Macky Sall ay dàq na Sénat naka ngay dàqee ci gouvernement bu sérieux. Donc nous on nous dit que Macky Sall nee na Sénégalais yi bis bu ñu demee élection duma ko déglu leen de te génnuñu dem Dakar ndeem génne ko palais bi gis nga Macky Sall Sénégalais yi li ngeen di bañ tant que loolu amul jàmm du am Sénégal. He has also demonstrated that he knows how... Je vais m'excuser. Je te rappelle dans 10 minutes. Je suis en direct. Voilà. Je suis en direct, donc je te rappelle dans 10 minutes. Merci. Voilà. maa ngi jéggalu. Gis nga Macky Sall du gor. Il faut sénégalais yi xam ne booy seqee gor nga seq ak doomu gor kooku mën na am lu muy rus waaye Macky Sall du gor. Il faut sénégalais yi xam ne il faut ñu jëflante ak Macky Sall bis bu ne ñun dinañu waxu gor dinañ ko teg ci yoon mais Macky Sall il faut ñu dem fekki ko ci palais ba moom ak ña nga xam ne ñoom la àndal noonu yëpp groupe bandi yooyu yëpp il faut qu'on menace leur famille. Il faut que ñoom ñëpp seen famille nekk en danger comme ni sénégalais yëpp nekkee en danger bi yoon sénégalais yi bu ñu génnee ci xeex waruñoo delluwaat Macky Sall li muy def nii lii la américain di ne a desperation move lu désespéré lay def nii dama ne il faut sénégalais yi ngeen xam ne lu désespéré ngeen di def nii xam nga temps yi passé rek ndeysaan fan yi passé jékki-jékki nañ fi rek bi coow li bare ñoom ñu fiiteloo encore benn audio Adji Sarr wala Gabriel Kane naan ko wala nanga dee nanga waaw parce que pare nañ ci moom en réalité ils ont fini avec cette fille pare nañ ci moom jël nañ ko utiliser nañ ko liñ ko soxlaa woon mooy ñoom nañu am benn daan rek bi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko ci ay caaxaana pare nañ ci moom fi mu ne mooy li ma leen doon wax keroog li ko Gabriel Kane daan no booy xaru booy nangam non ñoom dinañ ko rey parce que suñ ko bàyyee mu génn li muy wax du leen arrangé ñoom ñëpp même clique bi la c'est le même clique Gabriel Macky Sall Moussa Fall procureur nee naa leen procureur Bakhoum moo doon dërëj Gabriel wax naa leen loolu procureur Bakhoum moo doon tëdde Gabriel Kane loolu wax naa leen ko before non seulement tëdde ba hôtel ba mu koy tëdde xam nañ ko ba lañ fa bàyyi ba chambre bi ñu daan jël xam nañ ko ba ñu daan dem ci hôtel ba nañ fay demee xam nañ ko dem leen ngeen xool njaaxum bu am ci Sénégal te Macky Sall bokk ci Moussa Fall bokk ci desitu Sénégal bi bokk ci kan ngeen di gis à la tête Gabriel Kane parce que elle est très fort en communication na Sénégalais yi bàyyi xel ne on a des bandits dans notre entourage ay bandi la ñu yor ci suñu entourage te pour xeex ak bandi il faut nga def yëfu bandi kenn mënul xeex ak moom di def yëfu gor déedéet pour ngay xeex ak bandi yow nga toog ci sa gore yéen ndeysaan ñu baax ñi ngeen continuer di dem ci ay wala ay CENA boo leen paree dem DGE boo leen paree dem ci ay juge ndeysaan xoola juge Sabassi
li mu génne bum leen bett beneen juge génne beneen daan Macky Sall ne non juge boobu daan boobu bi mu koy génnee xelam baaxul nañu dem utal ko moom juge bi nga xam ne moom la bëgg Macky Sall ñemewul dossier Sonko yegg conseil constitutionnel Macky Sall sait qu'il est fini et il fera tout ce qu'il pourra pour mu xañ sénégalais yi seen jàmm sénégalais yi nañu jóg xeex ak Macky Sall sama yaay yi lay waxal sama doom yi jigéen déglu leen Sénégal dafa jot jigéen góor mag ndaw ñëpp wutali palais pour ñu won Macky Sall ne réew mi ndenkaane la du moomeel Sénégal du royaume le Sénégal n'est pas un royaume Sénégal du royaume news national manta ñàkk Sénégal du royaume li muy def yépp boo leen ko xoolee xool leen temps yi ndeysaan doomu jàmbur yi lay bàyyi ñu jël géej gi ñii faatu ci yoon bi Papito Kara ñëwaat ci xel wala mu dem ubbi aéroport AIBD mu ne ñi ci des nañ dem Nicaragua moom comprendre ne loolu ñun porté nañ ko plainte au niveau international ñun loolu muy def noonu yëpp dafa arrangé suñu cause parce que li muy def noonu moom xam na ne c'est illégal parce que un président qui facilite l'immigration clandestine mooy président bu Sénégal c'est lui qui facilite l'immigration clandestine maanaam doomu sénégalais yi dee ci géej gi yëpp Macky Sall est le seul responsable ñi nga xam ne gëm nañu projet bii te gëm le président Ousmane Sonko te di xeex bi ils sont toujours avec nous Macky Sall dañu war a xeex ak moom gis nga recensement boobu tappale bi ñu deful Sénégal juróom-benn nit yooyu ñu dem wëri jël seeni ay carte d'identité def nangam nee nañu yoo ñoom def nañu recensement dañ ko annoncé kan moo ma ne mën ngaa gis ñu wër Sénégal yëpp di def recensement Fuuta la ñu dem buure urne ya jëli ay Mauritanien jëli ay nit Mali pël yi quelques pël yi nga xam ne dañuy nelaw ñu jël leen dugal leen ci fichier électoral bu Sénégal pour lan pour élection bu jotoon Macky Sall moom ma ne leen lan à la veille bi yoon ñemewul xaar ba bër set nangam de à la veille lay génn mu ne ñoom gagné nañu 50 virgule nangam %. loolu la ma benn kilifa wax mu ne day génn rek ne ñoom gagné nañu 50 point nangam %. 50% yi dañ ko jéggi rek bu ñu toogee xaar loolu on va souffrir pendant beneen 12 ans may wax li sénégalais yi nañu génn dem toji cottu ndeyu Macky Sall sénégalais yi lay waxal nañu am fulla sortons et allons kër Macky Sall fekk ko fa moom soxnaam ak ay doomam te Dakar seen ndey man li ma leen di wax du deñ li ma leen di wax billahi wallahi tallahi lazim bu ñu bàyyee mu jàll fii la ñuy toogaat di jooy c'est fini pour nous bu boobaa ngeen xam ne du Tounkara du Demba du Masamba du ay wax moo leen ciy génnewaat mënuñu waxaat jëmale yeneen fukki at ak ñaar yee nañu sénégalais yi te xam nañu dëgg bi mais naka ngay toogee ci ab réew un président de la république ndénkaane sénateur bu wax mu dàq la juge bu wax ñu indil la inspection dem xooli la juge Sabassy Faye est-ce que xam ngeen ne ba mu jëlee dogal dañ ko yóbbul ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu justice Macky Sall dafa bëgg a taal réew mi est-ce que xam ngeen loolu à tout prix dafa bëgg a créer guerre civile Macky Sall dafa bëgg a créer guerre civile mi ngi wax ak waa Fuuta waaye waxul ak desitu réew mi ayma daf lay yëgal wala daf lay tàggu no but there's no need for you to tell me. You can take that decision. Man maa ngi Long Island ni I'm in Long Island. yow jël décision bi rek whatever you decide is okay with me. Okay. Voilà. xam ngeen ne Sénégal
ñun du ma ne dee nañu dara jotu waaye bu ñu bàyyee Macky Sall dee ba boobu la dee ba du léegi on n'est pas encore mort xam ngeen li ñu dal fi mu toll nii mooy Macky Sall toutes ces choses sont flagrants phénomènes ils sont flagrants jaay doole bi c'est flagrant léegi fi mu ne il attaque même nos institutions te yàgg na koo def léegi dafa flagrant imaginez le DGE jël taxawaay bu jubul daaf ne ah Ousmane Sonko mi ngi ci liste yi Macky Sall dem bëccëgu ndar kàmm mu limogé ay Sénat parce que xam na ne Sénat boobu bu leen bàyyee ils vont prendre leur responsabilité mu limogé leen mu indi ay nit yu retraite loolu warta mën a nekk à 3 mois des élections warta mën a ne Sénégalais yi ñoo war a bañ loolu Macky Sall waratul mën a dàq kenn ci 3 mois yi ci des fi mu ne nii waratul mën a dàq kenn ñooñu mu dàq dañu war a continuer exercer seeni ay fonctions ne quittez pas parce qu'il n'a pas le droit Macky Sall amul droit dàq sénateur boo xam ne mi ngi exercer liggéeyam ci diggu liggéeyam kooku mënoo koo dàq loolu nu mu yenoo maana mel ni attekat bu nekk justice di atte sàcc dara desul pour mu joxe décision nga ne non non yow dàq naa la loolu man ta nekk benn loi nanguwul lool am nga droit bu fekkee ne Sénat jël nañu seeni ay décision jël seeni ay matuwaay moom mu dem Cour suprême wala mu dem feneen foo xam ne yaakaar na ne moo jaggi Sénat mu dem foofu mu topp recours bi mais Macky Sall atte bu ko arrangé wul mu dàq attekat ba loolu Sénégal ñun dinañ toog di ko seetaan ñun ñooy toog di seetaan loolu sëñ bi loolu bu légaloon kay ñun du am yowmal xiyam ñun kay décision bi fii la ko yàlla di jëlee rek yàlla bu waxee ñu ne ko non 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 ah non yàlla mënoo maa dàq de ah non yàlla mënoo maa atte mais Macky Sall mais ñun on est où nous on est où ban juge la ñu war a nangu ñu koy virer di virer ay sénateur di virer ay mais loolu kay ñun nañu d'accord ne rek fi mu toll nii sénégalais yi dinaa leen wax dara bu fekkee ne ñun parewuñu pour xeex nañu bàyyil Macky Sall nguur gi Ousmane Sonko waxoon nañu lii tout ce qui est en train de s'arriver comme ça Ousmane Sonko nous l'avait dit bu fekkee ne ñun parewuñu pour xeex nañu bàyyee Macky Sall nguur gi jarul ñuy sonal suñu bopp bu fekkee ne Sénégal amul opposition nañu bàyyee Macky Sall nguur gi bu jox ko Amadou Ba amul problème bu ñu xeex bu fekkee ne ñun parewuñu xeex billahi wallahi tallahi nañu bàyyee Macky séance bu ñu dugg ak Macky Sall et séance bu ñu dugg ak moom xaw ma ku ñuy digal de ak kan moo ñuy nax ku ñu fi nax waaw Sonko dina bokk waaw wala Mimi Touré moom mooy opposant bu jigéen bi nga xam ne léegi mi ngi ñëw di nga waaw Mame Boye Diao moom tamit voilà Anta Babacar mooy gagné diw mooy def lii da ngeen di caaxaan Déthié Fall mooy doon lii da ngeen di caaxaan c'est des blagues arrêtons de blaguer Macky Sall vous a montré que le jour des élections yi bis buñ ko tëggee balaa midi mu génn déclaré wu champion décoré na Moussa Fall amul juróomi nit yu ko topp après mu jéem a décréter état d'urgence kidnappé suñu république jàpp ku ko neex tëj ne wala nitam moo fi toog par force loolu naka lañ koy nangoo ñun naka la ñuy seetaane ñuy dàq ay président au Sénat ci diggu jël décision mais loolu mënul nekk ça ne peut pas s'arriver ñun nañu jël suñu ay responsabilité nañu jël suñu ay responsabilité de bu ñu may Macky Sall muy jël nitam fii di ko fi teg nañu jël suñu ay responsabilité man d'accorduma sax ñu xaar ba mu teg ñuy def ay coup d'état non loolu dina am parce que Macky Sall su fi tegoon ni tamit coup d'état dina am ci réew mi mais loolu yëpp mën nañ cee bañ a yegg balaa coup d'état mën nañu dem fekki Macky Sall ci palais bi toj la fal ndeyam génne ko fa moog Marème jàpp leen def leen exemple
loolu mooy dëgg nañ leen def exemple bu ñu toog di seetaan il ne faut pas qu'on attend sénateurs yi ñu dàq ñun dañu war a ànd ak ñoom ñëpp sénateurs yi combien de policiers combien de sénateurs combien de gendarmes il doit être viré et tué déplacé nee naa leen même gendarme yi dañ leen déplacé xam ngeen keroog lan moo tax mu jël nii Moussa Fall mu jéem a décorer lu def dafa tiit parce que adduna bi yëpp xam nañ ne on l'a pris otage Macky Sall àndatul ak sagoom il ne contrôle plus cette république il est en otage c'est un otage il est en otage léegi bañ ko tiitalee ba mu gisee loolu mu xam ne ñii bu jógul léegi décorer Moussa Fall jox ko tous les ordres qu'il faut moom ci boppam daanoo mën na cee xëj Macky Sall il est déjà en coup d'état gars yi nañu jóg balaa muy trop tard Macky Sall ne contrôle plus ce pays il ne contrôle plus cette république nañu jóg xeex balaa muy trop tard bu ñu jógul xeex dinañu matt suñuy baaraam dagg ko Macky Sall contrôlé toute république bii mais yéen naka ngeen mën a toogee un sénateur qui a pris des décisions légaux yoo xam ne suñu constitution moo ko may Macky Sall jóg dàq ko jëlaat ay nit yu bees teg fa ñii dañu bëgg jàpp république bi en otage. Ça c'est un coup d'état constitutionnel lii la ñuy ne coup d'état constitutionnel léegi nag bu ñu sàgganee coup d'état militaire monté la ciy teg parce que mën na indi Maïssa Sele Ndiaye mi mu jël promouvoir ko général aide de camp kenn mësu koo gis ci histoire du Sénégal ndax histoire du Sénégal yëpp militaires yi ma waxal yëpp nee nañu colonel moo mën a nekk aide de camp du moment où nga nekk général tu es trop gradé pour di nekk ay aide de camp waaye comme ñoom dañu nekk ci ay deal bum ñu bett buñ fi jógee yëngal encore ñu ne voilà coup d'état sa am na Sénégal voilà le général Maïssa Sele Ndiaye est devenu l'homme fort buñ ko nangu il ne faut pas qu'on l'accepte Sénégalais yi nañu jógaa avant qu'il ne soit trop tard levons-nous fii laa mën a yem nag levons-nous tey dama bëggoon def live ci famille bu Macky Sall kidnappé toute une famille qui l'a kidnappé voilà famille la kidnappé famille lëm ndax topp benn doomu aadama il a kidnappé toute une famille loolu laa bëggoon live tey waaye déedéet lii dara gënu koo urgent bu subaa dinaa ñëw continuer incha allahu rabbi ci lancé bi mais il faut savoir que notre république est kidnappée lii musul am sëñ bi lii musul am ci histoire du Sénégal ci diggu déglu leen ñu ne déglu leen fii la commission électorale nationale autonome muy CENA commission électorale nationale autonome actuellement de nouveaux membres la décision vient du président de la République qui a nommé par décret 2023-21-52 de ce mercredi 3 de ce vendredi 3 novembre Abdoulaye Sylla inspecteur général d'État à la retraite et encore Ndari Touré magistrat à la retraite maanaam dem na deal ak benn inspecteur d'État deal ak benn magistrat jëlee leen retraite indi leen ils demeurent respectivement président et vice-président de la commission électorale autonome muy Sénat à l'expiration des mandats des membres sortants ba pare nag mu ne le président de la République a nommé par décret le chef de l'État par ailleurs bi mu leen nommé ba pare mu dàq ña nga xam ne ñoom ñoon jël décision bi nga xam ne moom mooy nee nañu maanaam kii di DGE amul benn sañ-sañ wala man-man pour dindi Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba pare nag bañ koo jox ay parrainage am donc Macky Sall a pris tous nos institutions muy def lu ko neex di def yaataa yombe bu ñu tojul cott ndeyam lu ñuy def dañuy toog xaar ko mu ñëw rey leen seen biir kër yi parce que loolu mooy nekk
Sénégal dina yegg foo xam ne Macky Sall il va vous traquer chez vous fi mu toll nii mi ngi koy def ba pare ndax mooy li ma leen wax bu ma leen wonee lii di ngeen comprendre ne on n'est plus dans une république Macky Sall on n'est plus dans une république on est fini le Sénégal n'est plus une république Sénégal nekkatul république Sénégal nekkatul république ma wax leen ko dama leen di indil lii ñu xool ko léegi ñun ñu gis ko xool leen fii Sénégal nekkatul république le Sénégal n'est plus une république Sénégal du réew xam nga yàgg nañ leen ko wax ñu bari ci ñun comprendre ñu ko Sénégal nekkatul réew Sénégal du réew de voilà Sénégal nekkatul réew parce que lii réew bu yeggee ci moment bii ça devient dangereux pour tout le monde voilà nañu déglu lii nga xam ne moom mooy 5 membres de famille kidnappés déglu la 5 membres de famille la kidnappé xool leen. salaamaaleykum alhamdulilah. waaye man maa ngi tudd El Hadj Ousmane Fall man maa ngi coordonnateur parce que de façon globale. Je tenais vraiment à donner des explications par rapport à ma situation actuelle et tout ce qui se passe dans ce pays et surtout par rapport aux événements qui se sont passés et puis ma situation actuelle avec ma famille bi nga xam ne sama famille bi nga xam ne jàpp nañ leen avec les 2 enfants bi nga xam ne jàpp nañ leen dañ def leen mandat de ci ay affaire jàmm. Donc, mun naa wax ne affaire bi ñu commencé depuis sama convocation à la session de recherche de Colobane. Donc, à la session de Colobane, bu ñu ma convoqué noonu dañ ma gis en réalité dañ ma doon gis ne je préparais des attentats au sein de la caserne Samba Diéry-Diallo, l'état-major de la gendarmerie Samba Diéry-Diallo. C'était incroyable. Un enseignant de profession nga xam ne que xaw ma monument des arts xamoo lu ñu defee ak mooy accusé vraiment d'attaquer l'état-major de la gendarmerie. Bu ma ñëwee ci détail day gudd trop comment ça s'est passé peut-être dinañ dugg ci biir waxtaan bi après comment ça s'est passé. Ils m'ont accusé de ça mais j'ai répondu toutes les questions. Ils ont voulu me faire des pièges par rapport à cette position-là. Avec le commandant Fall qui était là-bas à la session de recherche. Et j'ai répondu à toutes ces pièces-là, malheureusement pour eux. Donc, le problème en est que génn naa ci audition bi bàyyi la ma ñibbi sama kër, c'était pas évident. C'est ce que d'ailleurs le commandant m'avait dit, c'était pas évident. Tu rentres chez toi. Parce que man sama gis-gis man procureur Abdou Karim Diop ko téye la. Mais avec toutes les réponses, avec la présence de mon avocat, notre avocat Gaye, j'ai répondu à les questions avec précision. J'ai même porté plainte contre certaines choses qui m'ont amené parce que j'ai trouvé des questions qui m'ont amené, commandant, nous pouvons poser, questions qui m'ont amené à la fin, juste dans une page Facebook, moi c'est une page genre à l'état, il m'a amené depuis, question beaucoup le nom, donc, question yi ñu ko posé nee na leen il les a vus la nuit précédente ci page boo xam ne page u Anita genre Anita yooyu dinaa leen woon question bi pour ñun ñëpp ñu gis lii xoolal dëgg dafa nëbbu question yi lañ ko doon laaj xool leen maanaam ñun suñu gouvernement dafa am ay faux compte bu ñu jàppee ay doomu aadama seen faux compte yi la ñuy basé wu pour laaj la ay question seen faux compte yi la ñuy basé wu pour jàpp doomu jàmbur yi di leen accuser ay terroristes ak yu rëy seen faux compte yooyu la ñuy basé wu aussi pour tëj nit ñenn ñi seen ngiru bakkan kii frère bi ñu demee jàppi ko fekkuñu ko këram dem na woo nañ ko déjà moom woo nañ ko ba auditionné ko bañ ko auditionné mënuñu ko jàpp ñu bàyyi ko mu ñibbi këram ba mu ñibbee këram ñoom xamuñu woon luñ koy jàppee ñu dem nag créer benn dossier moom intelligent qu'il est bi ñu demaatee une deuxième fois pour woo ko pour ne ko mu ñëw mu bañ parce que xam na ne
jotoon na ay information ne bu demoon dañuy jël bakkanam léegi nañu continuer déglu ko. Nous, gendarmerie, nous posons la même question. J'ai dit au commandant, c'est avec lui, comment on peut poser une question pour la question pour déjà, il y a une personne de poste qui passe des choses. Après, vous l'avez on peut poster après, il est resté presque 10 minutes sans me marcher, sans me poser une question. C'est après, c'est le conseil qui vient, une question piège. Bon, je me suis dit que les questions posées c'est des questions qui étaient commandées certainement au niveau supérieur et avec comme dirigeant donc je veux me payer, mais comme nous m'avons fait, avec toutes les réponses, avec des réponses précises, donc, vous nous devez dire, c'est le trac qui commence. Donc, c'est en ce moment que les gens ont commencé à dire, les gens, nous les séquinons, mais les topos, donc, moi, avec nous, je suis pas bête, je suis quand même un enseignant, je suis un enseignant. Donc, xam na yéen ñi nga xam ne yàlla may na ma ko tamit dama aussi def sama yëfu cuune te du teg ma loxo ci li nga xam ne ay caaxaan nga xam ne def ma ko def ma dara donc si laa gis sama matukaay ba ñoom tamit ñu continuer xam naa ne dañ dëkki gisatuñu ma donc ils se sont acharnés sur la sœur Anta Laye Fall ñu ngi déglu du jàmm Amtalay Fall, elle est fréquente à la maison. Des ñëw sama jabar, des ñëw foofu kër ga, day waxtaan ak sama jabar, day toog foofu. En fait, elle fait partie de, c'est une patriote, mais elle fait partie de la maison. Donc, ñu jàpp ko, soit disant que certainement c'est ma sœur, c'est pour faire une pression sur moi, pour que nous ñëw, encore une fois, nous ñëw vers le livrer, parce que jàpp nañu Anta Fall. Sauf que je n'ai pas fait, de mu ñëw, parce qu'en réalité, ñoom, il faut qu'on ait entendre sa sœur là, alors que nous l'autre, en tout cas, nous n'avons pas tout le monde voir. Donc, mais on a cette appartenance Fall, on a un milieu, et bien Fall, mais pas tout le monde, parce que tout le monde voit. Donc, ils se sont acharnés à Anta Fall, là, on a une petite mandat de peau, qui, quand le prison de Liberté 6, moi, Liberté 6, tout le monde dans le bon collège, tout le monde observé, moi, grève de la fin pour nous. Donc, moi, on est comme ça, deful dara. À chaque moment, on voulait juste mettre la main sur moi. Nous, il y a cette pauvre femme, Anta Fall, il y a qui a fait une ñàkk fayda. Donc, nous devons ci loolu maintenant, nous devons ci affaire Anta. C'est là que commence maintenant. C'est là que nous devons faire mandat de dépôt. C'est maintenant de nous continuer ci CENA. Ils se sont ensuite maintenant allés au niveau du lycée de la fosse. La xam ne que sama nijaay fa la nekk. Fa la ñu dem ce samedi 16 là fa la ñu dem wàcc fa avec toutes les unités, je dis pas toutes les unités spéciales de la police, de la gendarmerie. Cette unité jour boobu lu fa wàccee bu ñu doon jël Ousmane Tounkara sax mosuñu fa wàccee ñoom. Unité scientifique tout wàcce. Donc il croyait que bu ñu fi ñëwee nii dinañ ma fa doon fekk déployer ko tous les mois ñu ñëw foofu noonu bu ñu ñëwee foofu noonu déjà man nekkoon na ko kon ñoom croyé na ma maay fa nekk na ko ñu ñëw dañuy jël ñu fa nekkoon ñëpp yow sa Tounkara sax boo fa nekkoon sax dañuy jël sa yóbbu dugal la ci nekk donc ñu jël nit ñi bu fa nekkoon ñëpp dugal leen ci benn tey jàpp si kër gi yëpp laa wax jàpp si kër gi yëpp da mu neex leen ñu jëkk de ñu tuddi leen ñu ne leen lii laa moom ñu ne leen ñun lii xamuñu ko yéen ñu ko indi ñun lii xamuñu ko yéen ñu fi indi après ñu ne leen mais yéen ana Ousmane Fall ñu ne Ousmane Fall gisuñu ko
ñu ne ana seen papa ana bëgg kër seen papa ñu papa dafa dem Casamance ñu ne nee leen nañ ñëw nee leen foog leen wax leen nañ ñëw donc su loolu la leen embarqué ñoom ñëpp mooy Titi Moussa Titi mooy Omar mooy Aramata mooy Ada Fall ak les deux enfants de Aramata mooy Akam yu am 2 ans ak bébé Awa ñu am 10 mois donc ñoom ñëpp lañu embarqué yóbbu leen mooy section de recherche bu fédéral bu ngeen fa yóbboo nag ñu fa yóbbu man xam ni fan laa nekk paa bi dafa dem paa bi ñu ko woowee Casamance moom si biir jël départ daal di parce que dañ ko def pour ñu ñëw répondre le lundi 19 ñu ñëw répondre le lundi 19 paa bi en cours de route ñu ñëw ba Kaolack moo ñëwee ba Kaolack ñu ñëwee ba Kaolack si lañ ko intercepté gendarmerie intercepté foofu noonu embarqué ko directement Dakar section de recherche bu fédéral donc à partir de là-bas c'est lañ commencé retour parquet de seen mandat dépôt mais seen mandat dépôt bu nga xam ne daf leen def le 27 septembre donc en fait lenn rek lañ si jublu woon seen audition bi yëpp yor toutes les auditions lenn rek lañ leen doon laaj mooy wax leen Ousmane Fall bu ñëwee leen du bàyyi la donc vous voyez le Sénégal bu nekk mooy état banditisme bu ñu wax noonu donc c'est ça le Sénégal actuel yow nit ñi xamuñu ci ñun déjà ka ngay topp yaa koy topp ci li nga xam ne ay caaxaan la lenn li ngi doon jàpp famille bi dugal leen ne leen kooku bu ñëwee rek du bàyyi la mais c'est dans imagine ngeen ñu jàpp famille lëmm ba ci xale yu am 8 mois ak xale bu am 2 ans ñu yóbbaale leen ñu ne famille bi tant que seen Ousmane Fall ñëwul duñ leen bàyyi ngeen dem son seul crime c'est d'être un coordinateur du PASTEF ñu ne ko tant que ñëwul te dëkk Casamance parce que Casamance la ñu yaroo son seul crime ñu jàpp famille yëpp imagine leen Macky Sall ñëw fekk kër yëpp buub xale bu am juróom-ñetti weer mu yóbbu xale bu am 2 at mu yóbbu jigéen ñi mu yóbbu paa bi ci kër gi ñu yóbbu xam nga lan lañ leen wax o nee leen diw mu ñëw ñu kidnappé leen teg leen fa nee leen diw mu ñëw ñu jàpp leen nee leen diw mu ñëw ñu bàyyi leen ngeen dem tant que diw ñëwul duñ leen bàyyi lii mooy république yéen lii ngeen yaakaar ne mooy république yàgg naa leen wax nee naa leen cartel la ñu yor xam ngeen ñan ñoo doon doxalee noonu les grands vendeurs de drogue du monde comme Sénégal ni ñuy doxee Macky Sall Amadou Wuri Diallo moomu mu bàyyi Amadou Wuri Diallo dama indiwaat turam rek mooy ki doon jaay médicament xam ngeen profil wu garab yu ndaw yooyu xam ngeen garab yu ndaw yooyu xam ngeen ñaata profil la am ci àdduna bi da ngay gis garab rek moo am presque profit wu 400% maanaam mën nañoo jëndee faux médicament yooyu 2 centimes jaayee ko 125 centimes Sénégal nañu jóg xar suñu tànku tubéy ay bandi ñoo ñu jiite nañu jóg xeex ak ñoom bu ñu xeexul ak ñoom it's going to be too late bu ñu xeexul ak Macky Sall léegi bu ñu demee saggan ba Macky Sall am doole dinañu am problème de fi mu toll ni amul doole dafa rës moo tax ku yëngatu mu daan la mu jàpp la mu dàq la xam nga déjà dans une république normale mënuloo dàq ay sénateur di dàq ay juge lu la nga dàq nañu jóg xar suñu tànk tubéy balaa muy trop tard am nañu chance ba léegi billahi bu ñu jógee du ñu yendoog Macky Sall waaye gis nga bu ñu sàgganee bàyyi Macky Sall ba mu gën a am doole ñun ñooy jooytu Ousmane Sonko de waaye ni lu mu mbala koy def Macky Sall du bàyyi Ousmane Sonko mu génn ci biir kaso beeg bakkan dañ koy daggate déggoo ma de dinañ ko def loo xam ne ñoom duñ ci nëbbati dara day essayer fi mu toll nii day lamb ba léegi ñemeegul à 100% ndax tapet la ba léegi Macky Sall xamul lan la ñu capable fi mu ne
ubbi na buntu yi bàyyi xale yi di jël gaal gi bàyyi ñii di jël avion waaye ci biir boppam bàyyi autorisé benn marche xam ngeen marche boobu mu autorisé à 2 heures de temps pour lan la woon dafa doon xool ba léegi ndax réew mi dese na ay ndaw ndax ba léegi dese na ay nit yu déterminé léegi leer na ko ne réew mi tey la nit ñi gën a déterminé que démb dégg ngeen li ñuy wax nii ci fichier électoral bi Fuuta la dem jëli genn wàllu Fuuta yëpp mu def leen Fuuta amul 1 million d'habitants mu def ko presque 2 millions d'habitants ci fichier électoral bi desitu Sénégal bi yëpp mu ne 1 million de nit ñoo bindu masiba dina am ci réew mii bu ñu jógul dem fekki Macky Sall ci palais bii def noonu ndayam moom ñi ko ñi ànd ak moom problème moo ñu ciy fekk diaspora bi ñun fan la ñu toll yéen waa diaspora xamante nañu on se connaît tous fan ngeen toll ci seen ay carte d'identité dégg ngeen kuy waxati carte d'identité di wax diaspora dégg ngeen kuy tuddati carte électeur di tuddati diaspora Macky Sall avait déjà pris la décision que diaspora bi du bokk 3 millions électeurs wala 2 millions et quelques lay jël ci biir Sénégal mu sattel élection yi Amadou Ba au premier tour moom jël na boobu décision ba pare te mi ngi dox ci loolu comme li gars yi di wax ñun ñu ngi wax Macky Sall mi ngi déroulé léegi nag ci ñun la dépendre ndax ñun dañuy continuer wax wala dañuy jëf mais Macky Sall moom mi ngi déroulé ñun ñu ngi wax d'accord mais Macky Sall moom mi ngi déroulé yàlla musul fay wax bàyyi jëf yàlla du defar wax bàyyi jëf dew ma yàlla mooy fay Macky Sall de waaye Macky Sall miy déroulé moom la déroulement bi gën a am njëriñ ka ñun waxkat yi ndax ñun yéen nañu sénégalais yi amul benn sénégalais buy nelawati yéen ñëpp xam ngeen li xew waxoon naa leen ko keroog nee naa leen créé waat leen groupe yi yéen ñëpp dugg leen ci groupe yi ngeen xaar coup d'envoi dugg leen ci biir groupe yi bu leen fa waxtaanee ay taal bu leen fa waxtaanee toj nekk leen ci biir groupe yi yéen ñi nekk ci groupe yi yéen ñi nekkul ci groupe yi dee leen wax ak seen waa kër yi ñu xam coup d'envoi bi bis buñ koy wootee na sénégalais yëpp jóg jubal pale Macky Sall ñemewul jël ay fetal di tiiri ay meer ak xale ki maam ñemewu ko xalaatu ko xelam xalaatu ko loolu bu amee keroog lay daanu moom xam na ko il le sait mais ñun ñëpp mën nañoo dox dem pale Macky Sall keroog lañ koy wàccee incha allahu rabbi na sénégalais yëpp pare parce que Macky Sall xeex rek moo ko fiy jëlee yi ngeen di xalaat yëpp jëlewu ko fi ay négociation ay CENA xam nga keroog nee na lu ñu wax Macky Sall xam na ne bu xaaroon CENA bi fii ak lëndi wala suba sax CENA bi jël matuwaayam ne voilà jël nañu matuwaay Ousmane Sonko say fichier ngi nii mu dàq leen te waru leen mën a dàq parce que ku xamul loi sax xam na ne nit ku nekk ci diggu atte kenn mënu koo dàq nit koo xam ne mi ngi ci diggu atte maanaam mi ngi atte pareegul atte bi décision bi c'est pas final yow mënoo koo dàq man nga def ay recours waaye Macky Sall deful recours CENA bi la dàq par décret léegi pour bañ ñu jox Ousmane Sonko ay fichier électoral ah lan laa bëgg a wax foofu kon yéen a ngi xaar ba léegi ñu jox Ousmane Sonko ay fichier ñun ñu ngi xaar ba léegi ñu jox Ousmane Sonko ay fichier ñu ngi xaar am na benn sëriñ bu génn démb di waat ci alxuraan de waat ci alxuraanul karim ragal naa ne bu ñu génnul kooku alxuraan dana ko jàpp de gis nga sénégalais yi bu ñu génnul Macky Sall du bàyyi Ousmane Sonko mu doon candidat Macky Sall du jox Ousmane Sonko ay fichier Macky Sall ñemewul bàyyi Ousmane Sonko mbokk parce que su bokkee day daanu 5 minutes après il est fini mais il le sait Ousmane Sonko waxoon na leen nee na leen candidature am dépendrul ci nit ñi ci sénégalais yi la dépendre sa candidature dépend de nous les sénégalais ça ne dépend pas xam nga man néew man ñu fokkati réew mi jox Ousmane Sonko parce que nous on n'est pas dans ça ñun dañu ne élection yu libre yu transparente yu inclusif loolu nag pour ñu am ko il faut ñu dem génnee Macky Sall ci palais bële il faut ñu dem déloger ko bu ñu déloger wul Macky Sall ci palais bële élection bu jub mënul ta am Sénégal surtout encore muy inclusif gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu